alhamdulilah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala sant yàlla julli ci yonent bi yi ñuy bëgg a wax ni bokk na ci sarti wirdu maxuus wa min shuruuti haazal wirdil mubaaraki an laa yatruka saaxibuhu tilaawatal quraani ala qadri taaxatihi bokk na ci sarti wirdu barkeel wi ku jël wird bi bañ a bàyyi jàng alxuraan nay jàng alxuraan ci kem kàttanam rek mu koy jàng alxuraan ku mokkal alxuraan nag moom itam munta ñàkk mu jàng ñaari isib ak nis ci guddi gi wala ci bëccëg gi ànd ak witër waaw foofu nag leeral bi mooy daa bokk ci sart wirdu bi ku mokkal alxuraan ngay naafila ñaari isib ak nis fukki rakka ngay def fukki rakka bu ci ne benn robo bu ko defee da ngay am ñaari isib ak nis nga soog a def safa ak witar nga xam ne weeru koor noonu ñuy naafilaa ci jàkk yi di def fukki rakka def safa ak witar yow mi jël wirdu maxuus te mokkal alxuraan loola da nga koy def bu la rëccee ci guddi gi mën nga ko jàng ci bëccëg gi mu ne man la ku mokkul alxuraan nag moom itam lu jàppandi rek lu man rek na ko def am na feneen fu ma gis ci maj moo xam sëñ bi wax ne ki mokkul alxuraan na julli fukki rakka yoo xam ne bu ci ne yaakaar naa ñetti Ixlaas la ciy jàng loolu tamit ci charte yi la mu ne bokk na ci charte yi taqoog jullik mbooloo ci góor nag góor gu ko jël muy jullik mbooloo lu dul dafa am ngànt su amee ngànt nag nga xam ne ngànt li moo tax waaye nee na bokk na ci charte yi moom itam ngay jàng wird bi ginnaaw tàkkusaan waxtoom muxtaar dëgg-dëgg mooy ginnaaw tàkkusaan ba timis jot diggante boobu mooy waxtu muxtaar mi ba timis jot weesoo nag ba fajar foofu mën nga ko caa fay ba tey ak boo jullee suba ba noppi balaa jant bee fenk foofu mooy waxtu muxtaar mi bu loolu weesoo nag ba jant fenk mën nga ko caa defaat fay la waaye nee na ba tey bokk na ci sart yi sart wirdu maxuus nga jàng ba xam yi war ci mukallaf ya ko war ci pas-pasu diineem ak attay laab attay julli ak yu demee noonu nga xam ko jàng ko moom itam ci sart yi la bokk na ci sart yi taqoog ñooñ yàlla yi mulaasamatu ahlillahi taala sa kemtulaay kattan bokk na ci sart yi bàyyi bàkkaar yu mag yëpp loolu nag na nga koy def mooy wéeru ci yàlla tey tuub waaw yii daal teeru naa ko ci sart yi sart wirdu maxuus waa kay ba tey wax nañ ne waxtoom dëgg-dëgg mooy ginnaaw tàkkusaan ba gee loolu mooy waxtu muxtaar mi waaw am na ñu wax ne ginnaaw tàkkusaan ba timis waaye am na ñu wax tamit ba gee loolu mooy waxtu muxtaar mi daroori bi nga xam ne nag mooy daroori ngoon gi la tàmbalee gee ba fajar alfajarul kaasib loola moom mooy daroori ba soo ko defee nag ginnaaw loolu xaddaaw la ak fay la bu dee suba gi wirdu wi boo julee suba ba yor nee nañ mooy muxtaaram mi daroore bi nag day dem ba ginnaaw ba tusbaar waaw ginnaaw tusbaar nag loolu moom ak fay la waaw te loo ci kii da nga ko war a fay bokk na ci sart yi tamit ba tey
boo koy def nga bañ a wax waaw xanaa lu mënta ñàkk dëgg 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 waaye nga bañ a wax te boo waxee tamit na nga tàmbaliwaat bokk na ci sàrt ba tey it nga laab gu mat sëkk yor njàpp ba tey di ko def ci barab di ko defee barab bu laab dama bañ a guddal waaye yooyu yëpp ci la bokk ba noppi jublu penku soo koy def nga jublu penku waaw toog it bu fekkee amoo benn ngànt toog gi jublu penku moo gën bu fekkee amoo benn ngànt waaw jublu penku gi nag ci aadaa bi la bokk ci aadaa bi la bokk na ci teggini tamit boo koy def nga teewlu sëñ bi ne yaa ngi tëbbu ci sëñ bi teewlu ko ci sa xel bokk na ci teggini tamit ni ñu ko toftalee li war a jiitu nga defee ko noonu bokk na ci yooyu yëpp ci sart yi daal la bokk ci tënk wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.